Assalamualaikum warahmatullah. Mbok yal ma ngi len di nuyu, ma ngi nuyu sama mbok voyage ci sama mbok dara di nuyu ñep vraiment ño xamni ñoo ngi tok fi ci salle bi. Point de presse bi tam tay lika waral bok na ci problème yu voyage privé di jankontel ñu wax ka ak ñu bañ ka wax. Amna ño xamni tay ñu ngi ci salle bi, amna ñu nekk ci yoon bi di ñew ndax xeyna taw bi mo leen tej. Mais bu doon sunu sago liggéey bi dana denen nenen parce que jamono bi ñu nek avec la mondialisation kuy gérer ay xalé yu tuti sax war nga mën di communiquer ak ñom ndax communication bi moy lu gëna important. Quota bi ñi wax mu naan jox na ñep seen quota joxul ñep seen quota. Amna 12 agences yo xamni seen quota mi ngi ci loxom ba tay waye nak lu ñep bok wax deug yalla kenn ku bëgg nek lool da ngay fop kota yi ñun ñoko mom umma islamique moko mom da ngeen fekk ñukay liggéey. Amna ño xamni gañu non sax ci digënté 2020-21 bi ci covid bi amna ñu gañu yagul ça fait moins d'un an ñoñu seen kota seen njabot. Amna ño xamni dem nañu wuti cotis cotis baangi ni cotis bi ni lay mel yow da ngay dem impôt de man fay parce que ñun dañu yonné suñu dañu yonné email ni dem leen ngeen indi seen dossier yi ngeen war constituer pour job sen quota ñu job ñu dé constituer suñu dossier fay suñu xaaliss impôt de man mais ba légui suñu quota ñëwagul et on nous fait croire que quota ba ngi ñëw quota bi tay buñ ko joxon sax kenn bëgg ko parce que ni ñaangi dem ñun ay regroupement li ñuy liggéey té tay kuñ fi jox sa quota amna ñu taxaw fi légui war yobbu seen passeport amna ño xamni ñu bari mënu ñu dem parce que y a le problème de l'âge. Il y a le problème du nombre qui est très petit et on comprend que cette démission vient de Saoudite. Kon ñun dañuy comprendre ni quota bi nu ko yalla indé rek non lañ koy liggéey parce que juddou won rek am quota yalla mo ñu ci tek ku melna man dama doon liggéey ci aviation di air afrique di yobbu ay nit makka bor bu nek afrique ñun ñoo doon dem yobbu fu nek buñ tayé dem côte d'ivoire dem mauritanie dem gambie dem fi yobbu gañu makka delu ci 77 ba bi RFI di déposer le bilan en 2002 kon yakarna tatone amu fi nit ki loy liggéey rek da ngay tok même boudé 25 ans so gorgolul sax yalla dan la ci may expérience bang ci am mais mom bu woté assemblée générale wax ay poème imposer que nit ñi nga jog wax le contraire du ko neex yow naka nan la méré nan la âgé bo mu defon il y avait xana ay 700 personnes man ma fa jël parole ak ñaari imam ak ben xalel sama dom ni jay lam ñang wax affaire muna man ma wax waxu aviation bi ni la démé moy lima len wax ci emirate sen billet yomb na sen avion baxna ay A380 la ñu jox ak ay 777 bo démé Dubai da ngay am ben unité gratuite do fay lek do fay auto dañ la yobbu indi la gratuitement buñ lay jël yobbu la aéroport nga dem Medine. Au retour aussi sa zam zam sax compagnie bi poids bi daf la kay may yaay jënd sa 5 litres mais daf la kay may mais ak finance am dans kebe day wax nga jënd sa zam zam nga joxe xaliss zam zam verse ka banque islamique yow mi yobbu sa ay pèlerin yaay ya leen di jëndal ñom ñu lay soga fay après ñom ñu dem yonne ko zam zam bi sax di ñew Emirates bu la yobbo déjà bien mo gëna yomb hôtel bi machallah amna ñu bari dem nañ ci alali au retour da ngay am gratuité ba paré di nga am ben billet so jëndé 25 billet alors que flynas bi il faut nga jënd 75 billet muy juroom ñaar fukki nit ak juroom pour nga jëndal leen ka nga soga am ben billet té billet bi di jar 1,550,000 tour du monde sax billet jarul lool kon mais sama gañ nañu leen wax li lan la mom buy dem di négocier ji warna am ay voyage yu and ak mom parce que ñoko ëppalé ci quota bi té itam japp na ni ñoko dakk liggéey bi parce que ça fait peut-être ñent wala juroom at bi fi ñëwé amna ay voyage yu fi nekk depuis 20 ans bëgguma tuddu turu kenn mais amna ño xamni nekkon nañ fi commissaire général au pèlerinage té tay ñu ngi ci batay waye ñepp mer ku wax ak waxul amna nak ño xamni xeyna ragal nañ wax sanctionné nañ lañ xeyna doon ragal wax waye ku melna man defulo kenn toño kenn dem ba banque islamique ñew témoignel la ni dan la togn dem ba tribunal jox la keuyit ni la dan la togn mi ngi ni bu la nexé nga porter plainte
khadim ci la delu weddi lolou neena tribunal limu atté baxul koku mom digantem ak tribunal man suma don top detail kon amna ñoo xamni bu yag tribunal en justice mais yalla baxna ba lenen amna ñoo ngi ci gor gor te ñu nangul yalla ndax li liggeel yalla la at ba at lay am kon japp na ni bo ne nit ki su yengo nga ni ka damay nang sokota bu tarxise nga damay nang sokota yalla sax dang kay togn mu ball da ngay tok ñu lay inventer yo xam du deug man tok na ñu yenné sama doom email ni dañu ñew sama kër visiter sama ay bureau am yu bari fa manké té kenn neeku fa man sama kër la dëkk fa la sama bureau né sama njabota ngi ni ma sha Allah ci kër ga lañ dëkk jamono bobu sama kër sama borom kër mi ngi fi mais ko la kan mo visite ki du la ko wax amul kenn ku la visite lolu acharnement bobu la bëgg Abdou Aziz Kébé nga bayyi ka yow ak qadim silla xamni nak fi aduna la dang fi fekkone ay nit té dina am ñu la remplacer man ñay ragal nga gis len man wax deug yalla ñewuma pour saga ñewuma pour xulo ñewuma pour mais nit ki do ko top bu mu seuss yeen amul len benn possibilité pour dout baram len wané ni man dama togn mais yow Abdou Aziz Kébé xam nga dañ ma togn toñat ma toñat ma khadim silla rawati toñat ma compose ay groupe nit ni dañ ma visiter dañu def li len du ci deug dara amul ci li ngeen wax ngeen bal ma nak yene suñu kilifa mais kilifa du togn mag du togn te julit julit la war nekké sen aqulay taala na ngeen xamni dé dana ma sa ñew Abdou Aziz Kébé li soko bayul du bax du continuer en tout cas man sama bop man xamna ni man maka dul nangu su ngeen gisé nak lenen lo xamni contraire na ci tay ji ma wone ah ngeen xamni boba man dama togn di gëna bëgg waye ñun su sun biir xamanté non maka ji dal metti na te ñi ka jité ka mettil amna ñu fi jitu Abdou Aziz Kébé mais melul won ni transparence daf ci bok tay ji amna fi ño xamni ño ngi yor maka gi sekk ka ño ngi jëndal seeni doom ay appartement yo xamni 35 millions lay jar jëndal seen jabar appartement 35 millions ci cité Kayraba be ma tek ci sama bëtt ak yenen yo xamni tay budul won rek ni mu nek affaire média mais bes buñ ma woyé man dana ko wax